waa kër sëñ Touba ñëw nañ fekk fi sëñ Touba mosa fi sax ñu nit dañ lay gën a conseil di la wax ne la loo fa nga tegoon sa tànk ak sa loxo billahi lazi la ilaha illa huwa day gën a yokk waaye du arrière te ku la yéene safaan ba moom moo cee des barke Seexul Xadiim yëg nañ lépp yàlla yëg na ko sëñ Touba yëg na ko sa way jur bu baax wa yëg na ko jàmm rek nga yam te liggéey bi xamal na day soog a tàmbali ca kaw ca kanam li weesu li ñu jëm nii ko dàq fuuf te da nga ko fekke da nga ko tal da nga ko man mboolem ko àndal maa ngi jégalu kàddu yu baax kon ñu jox sëñ Fallou. baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci ñi nga xam ne moom lañu àndal dara warulu ko lu dul maanaam bëgg sa jëmm ci rek ko waral moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bi nga xamal ne ñun de bëgg nañ la tey fu ñu ciy toll rek ngeen koy yëg te di ko xam nee na it lu ñuy yëngatu mu koy yëg te mu koy xam nee na sant na leen bu baax nee na la doon nuru lu diis woyof na toll alhamdulilahi rabbil alamin ndax seen tànk yi rek Mbàkke Bàlla ak seen jotaay yi jërë ngeen jëf liñ ciy dolli mooy nu waaj bisub xasaayit bi mboolem lu sëriñ bi daan woote tey la ko gën a mën a woote mboolem lu sëriñ bi daan def ci lu baax tey la ko gën a woote ngir ñu doxalee ko noonu nañ waaj bisub xasida yi waaj màggalu sëriñ Tuubaa gi waaj jàmm yi waaj tam xarit yi mboolem lu sëriñ bi daan woote ñu ngi koy gën a feddali di ko gën a woote ngir jëmmi sëriñ Tuubaa gi. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare bu baax a baax di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom la ñu àndal dara warulu ko lu dul maanaam bëgg sa jëmm ji rek ko waral moo tax biñ déggee mbir mi dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bii di la xamal ne ñun de bëgg nañ la te yàlla rek a tax te giñ naa ko Serigne Touba duñ la mas a bàyyi ñi lay xamal tamit ne la saytaane moom fu ne lay fu baax rek lay xool pour man faa dugg man faa yàq waaye ci kàttanu yàlla insha allahu rabbi dara mënut a dox suñu diggante ak yow dégg nañ lépp waaye duñ ko gëm ba keroog ñuy faat ndaxte tuuma yàgg na fi wax lu dul dëgg yàgg na fi te saytaane lu baax rek lay bañ a gis waaye nag Alxuraan ñoo ngi jàng ay xasida dina ñaanal Sëñ Tuubaa bàyyi da ndax sabub yoon wi nga li nga ñun nag ñu lay topp lañ ñu lay siifur lañ fuñ toll rek ñoo ngi diglu sa lu baax rek la ñuy dégg sa làmmiñ bi dégguñ ci lenn lu dul lu baax kon nag ñoo ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo taxoon ngay def billaahi wallaahi wa tallaahi takkal sa kanam rek barke Seex Ahmadu Bamba di nga fi yàgg di nga wér te liggéey bii billaahi di nga ko àggale fa nga bëgg a def mën naa koo waat ci Serigne Touba billaahi wallaahi wa tallaahi dalalal sa xel nga xam ne biñ ñoo ko Serigne Touba fii luñ fi doog a Serigne Touba dina ko nangu te biñ ñoo ko Serigne Touba Mbàkke di nga fi yàgg di nga wér te yoone billaahi fi nga ko bëgg a yóbbu billaahi da nga ko àggale parce que Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu ñun ñëpp kontaan nañ bu baax yàlla na la fi yàlla yàggal da ngeen ñaanal ko ñaanal leen ko yéen ñëpp képp ku fi ñëw na nga ko ñaanal Serigne Touba bàyyi ka fi mu yàgg fi te wér te àggale liggéey baax na jërëjëf loolu rek laa waxoon ne naa defu jéego yi ñuy xar ana Mouhamadou Gueye si jéego ñu barab bi la diggante Mbàkke Touba naka jekk moo fi ñëw barab bi moom naka jekk nag mosul koo def kenn ku dul moom naka jekk waaw fan yi dafee nekk ngir yëngatu yi waaw bëgg ñoom ñi nga am ñoo si jël sa waxukaay seen waxukaay incha allah laa tamit suma sañoon gëj gi sax daal sama sañoon gëj gi sax daal incha allah sant yàlla bu baax si jëmm yu mel ni yéen ñi ndax day mel ni lu bari lu diisoon alhamdulilah loolu daal loolu baax na ko dëgg nag loolu rek lañ day sàmm nga xam ne dugal ko ci wax alhamdulilahi rabbil alamin kana dalika qadran maqdura waaw dalika qadran maqdura waaw wàcc wata wilaaya dara xaqiqa sori na loolu sax bu yàgg waaw tëb nafsan xam ne insha allah alhamdulilah yàqu tëb léegi dara sedd na lool loolu nag suñ bi wax léegi waaw ah dal ci xel bu baax sëriñ bi suñu jawriñ lañ waaw ñun ñëpp ay waa Daaru Njaay lañ ndeysaan mosuñu fay ñëw waaw comme mën nañ fi dimanche dina pas ajuma waaw ñu génne ko kër gi ci ajuma bii jàll waaw
buy waxtu tisbaar bi jot. tey wax nga dëgg de. bu ñu demee sëñ bi ne. ñu dee dana nas aw yoon. waaw. ñu doon ñëw ziar si la. ndeysaan ndeysaan. unzur axaaka. waaw. zaliman. waaw. te maslum lan la jàpp maslum lan la jàppee nag. waaw moom day bari na yu nit ñi xamut. waaw maslum lan la jàppee. gis rek waaye yàlla baax na. loolu nag sëñ Xadim. des na ko ñaanal bu baax. incha allah diggante ndaam ak loo. ak Njaay ak Ngor ak Mbakke. ñoo fi daje. alhamdulilah rabbil alamin. ëttub ndaam ëttub ndaam. waaw. ëttub Ngor. aw yoon bu naree sori. maanaam lu mel nii dañaa baax. alhamdulilah. ndax léeg-léeg am na lu nar a jëm ca kanam. nar a rëy lool nar a yàq. bu boobaa sëñ bi maanaam lu mel nii maanaam lu mën a xew. diggante bii nag bay laa yëngu nii. ba fa tabaxat bi daal. loolu nag moo ci am solo. nga jaam yoo xam ne nii léeg-léeg li ngay gis. maanaam ci am gis-gis bu sori. te bu bokkee la muy gis. alhamdulilah. aw yoon bu naree sori. maanaam lépp loo xam ne nii sëñ bi nar naa ñëw ca kanam. te ndox mi teel a woon. wallaahi. boo ko jégee jàll. li mu woon ci maanaam loolu da lay woon yoon. daa nar a dëgg a yàgg. daara yi daal yal na ko yàlla saxal. saxal na ndongo yi liggéey suñ ci lépp. yow njëkk amaat. yàlla dogal mu yaatu. des na yëg ak yéen sa daara yi. ci guddi gi nga toll nag. ñu ci sàkk sa ñaan bu baax. may wax ne tey dañoo dem a seet ji sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mi nga xam ne tey jii képp ku nekk réew mi dégg nga coow li dal si kaw muy natt bu métti ñu dem fa ne ngir ñaar bi ki jiitu mooy mbokkum deret la bi ki tege mooy mbokkum pas-pas la ñu fekk fi nit ku dal nit koo xam ne ku gëm yàlla ku bëgg sëriñ Tuubaa koo xam ne dañ koy jàppe ne am na rek moo dal ci kawam di ñaan subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo yor sutura moo yor kiiraay mu gul ñu ko sàmm ñun ñëpp ndax loolu sëriñ Moussa Ganaan koo lambaa ji mbóot ci biir moo ami teex te yàlla ku nekk mën na mbalaan moo xam ne muriwulu ko nit rek moo ñëw murilu ko kon yàlla bu ñu kenn muri suñu ay kiraay nit nag bu ay jafe-jafe ñëwee si kawam ay mbokkam rek ñoo ko mën a taxaw ay xaritam rek ñoo ko mën a taxaw ay soppam rek ñoo ko mën a taxaw sëñ Mouhamadou Lo bu doon jaay des koy jënd bu ñu ko sànni woon des koy fore ndax ku mel na moom ku ne bëgg ko ci saw askan ku mel na moom ku ne bëgg ko sa tariixa nattu yàlla rek moo ñëw dal si kawam du tax ñu sànni ko du tax ñu wàcc ko du tax ñu mukk ñu bëccingal ko des koy taxaw assisté ko jàppale ko ànd ak moom ci naqar wi ak natt bi ba këram mooy teggee ko ndax lañ fi fekk ci ay xale yu jàng alxuraan mooy ñetti téeméeri xale ak yeneen ñaari daar yoo xam ne ma nga tudd Daaru Salaam benn mu tudd ko Daaru Xalimul Xabir bu ci nekk wala juróom benn téeméeri xale yu mokk alxuraan yoo xam ne duñu yelwaat duñ dem fenn ku taxawal loolu ak lu la waay mën a waxal na sëñ Mbay Mor Mbay si sa waxoon rek ba na ko diw di daa bon dana ñaata yoon la ko def ñoo koy benn yoon mu ne nañ xaar ba yu borom ëpp yu baax xam boo xam ne dund nga ñeent fukki at yu manqué lépp lu baax la buñ xëyee benn fan rek lu bon dal sa kaw nañ ko jàpp ne toog yàlla jàpp ko njumte la te danga ko ngant te xoole ci des sëriñ Mor Mbay si daal jàngaloon nañu àddina ba dikkee na ko diw kat daa def nangam mu ne leen nañ bàyyi ba yu borom ëpp yu baax kon sëñ Modou kat ñun mbokkam lañ di mbokkam deretam di mbokkam papasam délégation bi nag yaatu woon na ku sant Mbàkke bokkoon na ca ku sant Lo bokkoon na ca ku sant Lo bokkoon na ca ku sant Jaxate bokkoon na ca Njaay bokkoon na ca mboolem nit yi doomi soxna yëpp ñooñu bokkoon nañ ca ku ci nekk dem ci defee ko mu kontaan lool rafetlu ko lool moo tax ñuy